xaritam di jàmm yi seetante sa foo saa su nekk Bataaxal TV Bataaxal FM 3w.bataaxal.net ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen ñuy topp te teewlu saa su nekk suñu ay xibaar lu gën a ñeel tey actualité daal di jëm ci wàllum politique ba tey bokk na ci campagne électorale yi nga xamante ni moom la ñu daal di nekkee jamono jii nii campagne yi nag ngir daal di sàkku wàllum tabbu li nga xamante ni moom moo di député ci foofee ci assemblée nationale. ñu gis ni nag kujje gi jamono ji taxaw nañu tembe rek daal di amal seen coalition bu dëgër rawatina nag yenn ci intercoalition yi ñu daal di taxawaloo ñu ci bari nag ñoo ngi doon samp ab laaj ba xam kii di Macky Sall l'ancien président du Sénégal dina teew ci réewum Sénégal am déet maanaam daal ba xam dina battre campagne am ñu ni woon waaw ñeneen ñi daal ni déet donte sax moom ay voyage am yu bari ak programme am daf ko daal di woon rek annulé ngir campagne électorale yi waaye ba suñu joon yàlla tey ji gisuñu ko fi mu daal di teew benn yoon campagne yi nag bañ ci daal di dugg son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di woon na joxe avertissement à ce que rek yi les législative bañ a nekk ab élection boo xamante ne dañ koy daal di jëlee comme prétexte rek ngi daal di yàqante suñu biir wala sax ñu daal di ñëw taxawal fi yenn ci violence yoo xamante ni amu fi benn yoonu àpp ginnaaw bu mu waxee nag ñu bari jàppoon nañ ni que cette fois-ci différence dina daal di am bu baax a baax waaye teewul ni daal mel na ni mënu ci dara fa woon na woon rek la daal di demee siège yu taxawu bi nag dañ koo fekkee tal fa benn parti bu mag a mag donte sax dikki démb gis nañu ne kii nii di Khalifa Sall nag moom daal di nay hausser le ton pour une première fois ñu daal di gis Khalifa Sall boo xamante ni daanaka mosuñu koo gis rek mu yëkkati ay kàddu di yëgle ne nag violence dañ fa daan bañ bu njëkk ba ni ki tey nag bu fekkante ne dafay am rek bu yeboo ñoom ci seen ko jëmmi bopp ñu daal di waajal bu baax a baax te xam ne cette fois ci nag mbir mi duñ ko daal di bàyyi di jàll benn yoon ndaxte nag gis nañu ni ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di def bi lee ñaawteef yenn ci caméra de surveillance yi nga xamante ni moom moo fa nekkoon def leen naa daal di trahir buñ ne trahir nag mooy que ni rek dañoo gis seen nataal daap xel yi nga xamante ni moom la journal ba daal di fësal ni caméra de surveillance yooyu daal dina leen di trahir bu baax a baax ndaxte nag nee nañu dinañu porter plainte képp koo xamante ni takk nga ci de près ou de loin bu yeboo rek nga daal di waajal sa bopp bu baax a baax ndaxte justice dina daal di def liggéey yemu ca nag ñu daal di gis ni yile violence yemul dong ci waa côté Sénégal ndax tamit waa côté ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Pastef seen convoi tamit nag am na ñoo xamante ne jot na leen a daal di attaqué waaye Barthélémy Dias ak kii nii di Khalifa Sall nag ñoom ñoo porté bi le combat nee nañu nag justice lay daal di def liggéeyam moom Khalifa Sall sax ma ngay daal di woote li nga xamante ni moom moo di gat sa nag buñ ko daal di waxee rek moom mooy këne rek fës nañu yéene képp koo xamante ni ñoppati ne leen rek ñu daal di leen di gajji kii di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ñoo ngi koy xaarade bu baax a baax ngir mu yëkkatiwaat ay kaddu xam le ni que rek mbir moomee nag nekkul loo xamante ni rek dinañ ko daal di bàyyi mu continuer wala mu daal di cay yëgle ay kaddu ndax kii nii di ministre de l'intérieur ak ministre de la justice itam war nañ cee daal di amal ab liggéey bu mucc ayib bu ñu bañee rek campagne ji daal di continuer nu ni mel ndax ci démarrage donc la ñu toll waaye teewul ni ba suñu jon yàlla tey jii ma ngay woy lekk di daal di ñaaw waa taxaw wàllu nag nee nañu fii rek violence yi arrêté wul bu boobaa ñoom ci seen jëmmi ko bopp rek ñu daal di xam lu leer nañ loo xamante ni mooy firndeel que ni rek ñoom désormais ku leen wax dinañ la daal di xuurul te nee nañu képp koo xamante ni takk nga ci de près ou de loin bu yeboo rek nga daal di waajal sa bopp ndax foo mënti nekk ci réewum Sénégal wala foo mënti nekk ci àdduna wërgal këpp rek jàppal ni dinañ la daal di lokkati ji violence yooyee ñu ko doon bañ ci réew mi ba tax na jamono bi fi président Macky Sall nekkee woon ñu bari doon dut baaraam rek naan yile violence dafa daal di war a arrêté wala ñu daal di rek xam nan lañ koy daal di arrêté na mu gën a gaawee violence yooyee nag moom moo ñu daal di toppaat tey jii nii nga xamante ni nag jàppoon nañ ni kaw violence moom daal di nañ koy bàyyi ginnaaw ñëpp daal di ci yëkkate ab kàddu di ko daal di ñaawlu naka la ñuy def ba daal di koy stoppé ñoomu neen dong ñoo mën a taxaw jamono ji nii wax ngir que mbir mi daal di arrêté ku ci nekk nga xam fii sa place wala désormais sax képp koo xamante ni def nga ñu daal di lay jël dugal la ci kaso bi de telle sorte que ñeneen ñi nekk ci ginnaaw doon waajal arrêté li nga xamante ni moom moo di seen planification lu ci mënti am yéen mbokk yi nga xamante ni yéen seetaan tey safoo Bataaxal TV way leen di abonné tey bës li nga xamante ni moom moo di cloche de notification bi